rahmaani rahim barke borom Touba mboolem ku yàlla di saf ak Moustapha ki no am nan jekki maa sene xiim xaliilu lay bëgg a way mboolem ku yàlla di saf ak Moustapha ki no am nan jekki maa sene xiim xaliilu lay bëgg a way baabul muriidu wa baabul léegi qudwatuna baabul muriidu wa baabul léegi qudwatuna dalilu léegi borom Touba ka xam na mu doy ismu laa ilaha illa allahu mbër ma ko xam te xam sirrom ba te xam xaqam te jokko ko dey kookaa di Cheikh Ibra Fall baabul ulumil ula Fall laa ilaha illa allahu wiitura rëy moo tax ku lay bañtanaa Bamba ma doy kawewul ku gëm sëriñ Bamba day gëm lamp faf di ko roy moo tax ma jóg di ko way ngir sopp kaa gën a wóor ku koy xebet ak a xeeb sawara des na ko yay moo fàq xàlli wi moo gëm Bamba moo rëy jëf jaajëfe Cheikh Ibra Fall yow rek yaa mata ngoy yaay nuurul léegi ne yaa gis leer ga andi nu gis bu dul ko nag yow dañuy palamtu démb ba tey Cheikh Ibra yow fa nga nekk ak fa Bamba ne soriwul yàllaale bar foofa doo maas ak ña teew ak ña wëy Cheikh Ibra yow fa nga ne sëb cër la yaa ko yayoo keneen ku dul yow bu toogoon foofa day xaw a joy diggante sëñ Bamba ak lampam ba daa xaw a sew te waaju silmaxa doo gis mbir ya doo mën a ngoy te gumba dëgg du xàmmee wëñ gu ñuul ak gu weex maanul ci diggante sëñ Bamba ki lamp te wëy te lam jëfal yàlla ak yeneen ba bañ di ko fay lu ngeen ci am maanu leen ku maanuwul gisu ay ne may yu rëy yamul làmmoo menn xel du ko daj te sañ-sañam ba ca biir day xalak ak a rey Cheikh Ibra Fall fa mu jekkeek Bamba xel du fa dem ab xol bu sell te leer mooy yëg mbooti lamp ne cëy xal bun salimun ku làmmoo mbóot ya mooy mën a yëg may yenu may lamp Fall xaliilu xëy bu la day te taal bu yàlla di xam ak ay jinin ak i doj ab jaam da cay maanu kon maanul te tuub li nga mooy Cheikh Ibra Fall moo di taalub yàlla leer na ba daj kullal bilaadi ba daj addina renni na rëy moo indi jàmm ji mboolem diina jëpp a ngi sab bu dul ko nag moom xorom day manqué démb ba tey Cheikh Ibra Fall lamp Fall xaliilu yaa ko gore yaa kawe yaa maanu mbootum yàlla sab na ba wëy yàlla ak Muhammadu ak Seyxul Xadiima la xam keneen ku leen mooy ne say mbir lam ca xam du lu rëy ndax Fall ba ngay digaloog sëñ Bamba démb la woon moo tax ba tey ku la xam sëñ Bamba moo ko déey saw melokaan rek a jaaxal góor ñi Fall li nga am kenn mësu koo am ci góor yi yàlla yaare yi may yaay diinu léegi te yaay quraanu Cheikh Ibra yaay salaatu yaay weeru koor ëmb nga diina ji dey moo tax ku lay weddi ngir jullee ki woor kawewul bu kawe woon dana yëg ca lëmm mbëtt ma ngoy cër bi nga am rek a jaaxal góor ñi sëb cëra diis Cheikh Ibra yow ku la bañ leeru xolam dafa fay yaay maxruful léegi yaay nuurul jalaali te yaay nuurul xaqiqati yaay nuurul wusoolu ba tey mboolem ku lay weddi ngir maamam ju baax ja mu am weddi na maamam ne sax maamam amul lu la mooy mboolem ku lay weddi ngir sëriñ bu baax ba mu am weddi na ab sëriñam sëriñ si yow la nu roy yaa jiitu góor ñi te yaay baabu rijaali aboo rijaalu léegi xaliilu léegi yaa gën a xay mboolem ku dib xutbu mbaa ab xaw su xam na la yow Cheikh Ibra Fall ku la réere yàlla réer na ko dey baabu dalilu siraajul léegi iswatuna baabul muridiina xallu yàlla yaa gën a wëy yaa baabu rahmati yaa baabul hudaa ku la mooy day saf ko mooy yàlla ak yeneen ba fa mata rey Cheikh Ibra Fall yaa di nuurul léegi yaa mat a gëm mboolem ku lay teggi du tegtal deful ku nu roy yaay tegtalub yàlla foo dëkk mal yàllaa nga fa yow xaliilu léegi saw tur tekki na wax ji la dey yàllaa la tegtal habibal léegi ahmadana yawit nga tegtal nu kookee yàlla am na sa fay jasaaka yaa xillu Cheikh Ibrahima Fall karaman xayral jasaawal mu naa daare ni nañ la ko fay alhamdulillahi ndem Cheikh Ibra noo ko cëroo moom it nu seddoonu nun Baay Faali xas nanu xay alhamdulillahi ndem lampum ngëneel ba fi woon ñooy doomi pas-pasam di jaama mu fab dinu may huwa dalilu la si faqa dalilu wooy wal muridu la si faqal muridu kamal fi zikri rabbika wal aalul jalaalu ba wëy wal habibu la si cofeel ga jéggi na xel Cheikh Ibra Fall moo di sàmm yàlla bi fegu ay moo déjj ëkk yi naaxal fiiru rëy ya fi woon ba ñëpp mucc mu wéet ak suñ borom di ko way moo fàq xalli wi neexal yoon wi ba mu gën a neex mu ginni góor ñëpp bañ xam yàlla xam ko te way moo indi xéewal yi mbooleem jaam ñi ñoo ngi gërëm jaajëfe Cheikh Ibra Fall bur yàlla am na safay alhamdulillahi rabban naafihan hikaman walhamdulillahi sukuru léegi daa gën a yay ahadu yaa ahadun yaay ahadal ahada yaay kenn kennal borom Touba mu jox ko doy Cheikh Ibra Fall jërëjëf yàlla nga naa jërëjëf Bamba nga naa jërëjëf ku ko waxul dafa joy cey bàyyi Cheikh Fallu Fall fadilu faddala naa Cheikh Fallu saahid nga moo tax kenn du peese sa fay cey bàyyi Cheikh Moustapha Fall yaa ko indi njariñ
jàpp nga rabbi fi gën ndawal gi daj na ba doy cey bàyyi Cheikh Talla Fall Cheikh Talla kenn du ni mel jàmbaari l'islam ja sayful léegi mbër la mu rëy cey bàyyi Cheikh Abdoulaye Fall Abdoulaye sa baay amul ca góor ña fi woon amul ca ñeeg ña di way jaaraama bàyyi Serif Hasanu Husnu Rida bàyyi Serif ko ko dàkkee yàlla bal ba du moy jaaraama bàyyi Serigne Aliou Fall Mbawara borom Mbawar Fall sa baay lim def ci diina du fay cey bàyyi Cheikh Modou Fall Mbenda di Babu Rida Cheikh Modou Mbenn sa baay ñeen la ñu sant ko dey cey bàyyi Cheikh Mbacke Fall yaay kër gu sedd te féex Cheikh Mbacke Cheikh Ibra Fall sa baay ba moomata ngoy jaarama bàyyi Serigne Bassirou Fall bu Sara Bassirou Cheikh Ibra Fall semmal na xaw si ya wëy cey bàyyi Cheikh Abdou Sakoor Abdan Sakooran sa baay moo nu soxal ñaari ngimiñ nu tàkku du mooy cey bàyyi Cheikh Ngouna Fall Saliou Fall Karaman borom ngërëm ya ca biir bàyyam ba rekk nu doy jaajëfe Cheikh Ibra Fall Fall yaa yooyu jërëjëf xéewal yu rëy yi nga làmmoo wal na fépp ba doy Cheikh Ibra Fall raw na ci Bàmba ñépp Cheikh Ibra Fall jiitu na képp Cheikh Ibra Fall sang la sang na ñoñam Cheikh Ibra Fall kënu la day xalak bañam Cheikh Ibra Fall ku ne la lépp yow la Cheikh Ibra Fall day fam ngëneel di may la Cheikh Ibra Fall moo tax ba ñuy gëm Bàmba budul ko nag moom kon ñu réere Bàmba babul muridiina amoo nuróole naful muridiina amoo ab nawle jógal ku daan day jóg di bàkku bàkkul ngay bàkk sab géwél di dar lay bàkkal ëpp nga faal am xel samir lu làqu la kuy jéem a sikk say ngëneel ku yàqu la sa tax la muuna anna Cheikh Ibra Fall laysa lahu mislun huna wa fil ma'al insha man yaf'alu ma yasa'u man ankara yalhaqu ma yasa'u shiqa muhibbuhu ila aljinaani wa siqa mubqiduhu linniiraani waylun liman ankara babul léegi Cheikh Ibra Fall huwa xalilul léegi sopp ko ma war yàlla ñuy sopp ko lool booleek rëy léppi mbiram te di ko xool Cheikh Ibra Fall am nga lu rëy yaa xotti yoonu firaaxoon aw ci gëm ak yitte njël benn ba tey lu Bàmba ma santaane yow la ko sant yaa ko lor saytaane xalifa Cheikh Bàmba yi luñ la géeylu bëgg mu sell sa njaboot lañ déglu yaa xàll wi ba fépp sell dalal nga xel yi yaa ñu rof ay jëll Cheikh Ibra Fall fa nga faloo góor yëggu fa yow fa nga sanc kenn mës ta sanc fa yaa ñu xamal fi mu nekk yaay baabul murid leeral nga teewlu bi xamal ñu ak murid yàlla na nga gën di yokk fawu di gën di raw ci suuf si ak ci jaww way naa la man géwél bi Ahmadou Lamine géwélu maam Cheikh Ibra Fall lañ gën a miin subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin